dëgg la ñeen xam ni man ma nek ci dédéré ci coalition bi and ci ITS ko wax ci jëm ñeen bokk wax docteur ki sama sœur Aïe Diarra ma nek ci dédéré ci ñoom la andal tay ak délégation ñi nga xam ni ñoom la andal dëgg la da akat xam ngeen ko coalition bi mom moy directeur de campagne mom mo fi nek sama gannaaw zumbe ga mo ñu yëg ñu ñëpp coalition bi ay ñu tek na ñu la ñu ci ñu ñëpp responsable des femmes Virginie ñom pastora ñu ñëpp ñi fi amé wi day délégation bi di ñu aussi responsable des jeunes doom ñu ñu am ci délégation donc té wax ni Ablaye Gueye moy sulu candidat bi nga xamni mom lañu investir ci walu mom tamit mom lañu investir ci walu bil leer bil sulu xale Ousmane Diop sulu frère mom lañu investir ci walu lor Ousmane Diop di leen xamal ni nak coalition bi nak dafa ñew uniquement pour tok mumu jam bi nga xamni wa def am ngeen fi am ngeen ko yi nga xamni ñoo fi nek depuis ñaar fu ñaar mumu jam bo lañu bëgg tok dañu bëgg libéré wa caisse ci tak bi ñeen tak ci baat ni depuis 20 ans te gis ngeen ni caisse ko bam avancé ci ta ko ban yu caisse avancé ñeen di ñeen sonu ñeen ta ñeen tay da ngeen di wër ci wut li nga xamni mo ngeen di yobu seen kër pourquoi nga seen doom yi liggéey ñu ndax caisse amul liggéey parce que li fi am moy jakarta ak ñaan ak ak jaay café ñun ñep ñu ñoo ñew coalition and ci caisse mom mo ñew pour changer le mairie, nous avons trouvé la coalition de la crainte de la rupture. Nous avons eu 4 dîners à nous, nous avons changé le mairie, nous avons sorti de quelqu'un de l'Ontès, parce que nous avons allé dans le mairie, nous avons formé les autres mairies, nous avons formé les autres mairies pour que nous avons créé une entreprise, nous avons créé un emploi, nous avons créé un emploi, pour que nous avons créé un emploi. Tout le monde veut bien, tout le monde veut bien, tout le monde veut bien, tout le djuntu ga yi nga xamni nek na ci walu wërgeer manam moy poste santé yeen yor bi bëgg nañ ko yok tax zone bi ties wax poste santé do ñu bëgg nañ zone yu bëre ñu yok poste santé ba paré non seulement dañ ko yok mais dañ poste santé dañ yok plateau technique yok personnel bi mais bi moy yi nga xamni da ko jox poste santé mu yok ko mu doonal ko donc ci walu wërgeer am nañ ci programme bu am solo ci walu jang mi tamit am nañ ci programme yi nga xamni moy ko droit talé am na déficit école primaire bu ñu ñëwé dafa na dinañ xool fi nga xam ne war nañ mën a yokk école primaire pour que pour pas nit ñu mën a dugal seen doom yi fii di jàngee fii ci Mbour Touba. Donc di wax ni rek côté yëpp am nañ ci programme bi ndax programme la boo xam ne toog ñu si bëri léegi rek dañuy yoon ne ay nit ñu dem gëstu ko bu baax a baax. Donc yéen waa Mbour Touba jàpp leen ni docteur Sarr bu toogee ci maire bi am signature maire dina bàyyi xel bu baax ci ngeen ko maanaam fukkale femmes yi sukkali jeune yi ba nga xam ne di ngeen mën a sukkali seen bopp sukkali seen borom kër bi sukkali seen kër bi ci wàllu éclairage public bu tamit bu la tax benn xel ñaar ñun dina def sur kenn de lay kattan pour que la ville de la le quartier de Mbour Touba puisse être éclairé quartier bi leer nañ ba nga xam ni dina am sécurité ba nga xam ne doon ñu mën a sàcc seen portable yi di ñu dëmbal di doxal ci koñ bi ànd ak seen doom ànd ak seen njaboot loolu tamit coalition ANC si teet ñu ñu bu baax. Donc loolu laa amoon tey lu ma leen di wax leen xamal ne ñun dégg nañ seen doléance yéen jigéen ñi xale yi dégg nañ seen doléance lépp loo xam ne wax ngeen ko dégg nañ ko dañ ci dañ ko jël en compte bu ñu faroo rek dañ taxaw ci loolu def li nga xam ni loolu ngeen wax te loolu baax benn problème ndax mën nañ ko xam xam bu mën ni xarit ko bu mën a ko dinañ ko def insha allah. Donc di kontaan ci yéen bu baax di leen wax ci yéen fépp insécurité totale insécurité bi dafa jéggi dayoo ba nga xam ni comme ni ko Fabio waxee même tey nii képp ku toll ci diggante war a accouché sax yenn heure yi di nga am problème boo amul oto di nga am problème pour nekk ci tali bi loolu insécurité bu rëy la boo xam ne dañu war a saafara. Sama belle sœur fii la accouché ñu mbir nii. Jaaxle loolu dafa doywaat ba nga xam ni man je suis très sensible là ça. Beneen bi ci def des mooy dëkk fu mu nekk war naa may cimetière. Ah oui ah oui ah waaw. Cimetière mënut a ñàkk ci gox. Yow nañ ko ma sonn. Ñu koy jooy ñu sonn. Jàkk duma mënut a ñàkk lieu de culture muy sunu programme léegi lieu de culture. Marché. Marché amu fi. École. Espace vert. École amu fi. Espace vert.
ba paré burkat regrouper population bu tolli xam ngeen lolu doon war trop man je m'engage man do gessa deglu leen m'engage à faire de burkat un quartier rayonnant. Je vais vous dire que dama newon fi zone pièce express dima yag deglu yag nañu bala du bato mayne ko tout wa deglu lam solo lay wax nak dima yag deglu en tout cas bu yag yag na wax ni quartier univers yi ñoo nek zone press te quartier univers yi dafa am insécurité mo taxaw dama xalat à l'époque brigade de sécurité communale dama dima yag deglu yag nañu lool motax sunu programme ñu inséré ci 6 brigades de sécurité communale yo xamné ñi koy def mom moy ñi nga xamné ci commune bi lañuy dëkk ci quartier bi lañuy dëkk ñoñu lañuy recruter former leen en rapport avec la gendarmerie et la police pour gérer la sécurité du quartier ou bien des quartiers environnants loolu lañ ko def mais bala loolu tamit amna lu ko jël il faut ñu fexé ba mbour kat am lumière parce que bu amul lampe bu leerul sécurité du meuna am lolu tamit sama mebet la sama engagement la bo xamni nako jël ci mourkat pour que mourkat meuna leer mo am courant am électricité bu leer bi ci dess moy dinañ fexé ba nga xamni mourkat dina am marché quand même sox la ngeen marché marché mom moy développer deug dañ fexé ba mourkat am marché marché bo xamni day am dundu gaay ba nga xamni yeb ñi ñu joge fi di dem ba ay sore dem ba ay sofrako pour meuna dugg donc bref mourkat li fi manke bari na trop motax ñun suñu programme ñun buñu falo nga ñu falé suñu action yi ñëk def dañ ko commencer fi ci côté mourkat jëm na diam ñinga nek ñinga ñepp xamni ñoo nek mourkat en tout cas dañu fexé ba for ba organiser len en GE jeudi tamit ñu organiser len en GE former len ba paré subventionner len jappalé len pour que ngeen mëna liggéey yeen digeen yi nga xamni comme une centaine de femmes pratiquement des jeunes femmes yo xamné ay jambar lé ay liguey kat ñoo ko regroupé créé suñu ben GIE au début di liguey suñu biir di jappalante suñu biir dem nañ nak ba si commencé élection yi ñu bari ñu ñuy sexy pour ñu liguéyando ak ñom fogon na ni man xam nañ sig jotna mais pour ñun amul au niveau de TSOS parce que pratiquement daaw ñu ko dégg damay waxtaan ak ma baygué sama commissionnaire la mo do wax aji jaata ñi waxtaan mu ni mo won dina la jox contagam ñen ñen parce que dama mom limi def daf koy duggal suñu groupe dañu bokk ben groupe ñi partager mu intéressé ñu trop nak mu intéressé ñu trop limi li ngeen di def liggéey bi rafet machallah té ñun aussi ay liggéey kat lañ bu gisé liggéey kat daf ñuy neex daf ñuy frappé ay liggéey kat lañ di jappalé suñu dërëm suñu ñaar dërëm ñu bolé ko financer kenn mu dem suba ñu défaat nonu jappalé keneen mu dem ñun non lañuy liggéey parce que ku nekk am nga déjà ci loy japp man damay liggéey ñëw jappalé len ma ci gëna nekk pratiquement jeune mais may nekk ma nekk présidente des femmes battantes ñu leen di ñaanal yalla li ngeen jëm yalla na leen ci yalla may ndam xamna bu ngeen amé ndam di ngeen ñu gessu ñun les femmes battantes wa ñu lay ñi ni talla suñu loxo bu ñu leen ñaanale ko ñi ni talla suñu loxo ñaan yalla liggéen ndoon ak yeen dans le futur ba li ñu nam ci ties ñu mën ko am li ñu nam ci mbour wa ñu mën ko am
parce que doléances yi bari na liñu bëgg bari na mais dañuy bayyi ba après les élections peut-être dinañ amat mais pour le moment dinañ ci japp inshallah dinañ ci japp mun les femmes battantes inshallah parce que gis nañ ko ni ngeen liggéey bu baax ñu leen di remercier ci déplacement bi ñu bari nak ñewoon nañ ce soir parce que dama comme dañu am un groupe dafa react dañuy wax ci biir damay wax suma convoquer rek automatiquement ñom dañuy ñew wuy ci mais comme da ngeen xawa guddé ci bari sax man ma leen libéré ay mère de famille lañ dañu wara défar réer seen borom kër ya ngi leen di xaar man leen ñun ñi fi dess ñi gëna jégué suñu ñëwé di lañ waxtaan ak ngeen mais suñu sañu ñepp ñeñ fi fekk waxtaan ak ñepp gis ñun les femmes battantes ñu toll fi ci Touba wa mais du bu ñak benen ñoo aussi lool dina am en tout cas contane nañ lool ci visite bi di leen ñaanal yalla di leen souhaiter bonne chance merci limu wax wuy na sen tour ndax limu wax xam ba tam ci sama way wax ñet ko engager ñet ko bu ñu wañu ñet ko bu de taw ndax ak na xata bi ndax ñu def ci la 20 ans ñu def ci décadé ñu rek melni ay bébé fi nak bébé ci tu wor sax da ma ak nañ nak kon nak fi ne dañ ko wara duggal ci suñu bop taxaw jël dëkk bi nepp ci loxo yi sét parce que on a besoin de ça neuf Abang, Aida ñu ñu la fekké ci contrat di ñu mëna ko ci la
Jangan lupa like, share, dan subscribe.